waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. wax dëgg yàlla yëf yi ñëpp la metti gis ngeen ko ci période màggal gi sax waaye taxul ñëpp moom na ñuy waxtaanee te it ñëpp bëgg nañoo xam dëgg gi nag bokk na ci li waral ñu ñëw fii. waaw parce que wax dëgg yàlla lii dafa metti trop daal dafa metti rey nit ñi nii ci Mali Foro yi dafa metti loolu moo waral suñu teewaay fii. gis nañu bi affaire bi amee meurtre bi sëñ Bada bokk na ci ñu njëkk porté combat bi def ci ay révélation yu doy waar. waaw moom laa la wax moo tax ma ne la justice pour Aziz Dabala ak Waly loolu moo ñu fi indi parce que wax dëgg yàlla yëf yi ñëpp xam na ne dafa metti ba pare dafa bëri ñu ciy wax te liñ ciy wax dara leeru leen ci. ku nekk yaa ngi wax sa version kii moo rey kee moo rey te pour nga mën a xam ki rey wax dëgg yàlla yaakaar naa ne kooku kenn rek moo ko mën a wax muy procureur de la république wa ilaa policiers yi ñoom wala yoon ñoom rek ñoo mën a taxaw ne kii moo rey léegi nag loolu tey moo ñu fi indi moo ñu fi dajale ñun ñëpp kenn ku ne tey yàkkamte na xam ki nga xamante ne moo def jëf ji moo xam góor la moo xam jigéen la mais ku la mën a taxaw wax ne la kii moo rey wax ju yàqu loolu waxi naa féq la parce que kenn xamu ko donc loolu moo ñu fi indi yàkkamti nañ koo xam yàlla na ko yàlla leeral ba nu xam ko bis buñ ko xamee nga incha allah rabbi ñu ngi ñaan yoon mu jox ñu ko rek ah jël ko yóbbu ko ba Pikine fa affaire bi amee woon mu sànni ko waa Pikine daal di dem loolu lañ soxla. waaw bi nga porté combat bi ñu bëgg dañuy jàpp ni que da nga ëppal ci say wax parce que dañoo gis ngay wax bay accusé ñoo xamante ni si peut-être que laal ñu ci affaire yi wala dara. lan moo waral nga taxaw devant tous les Sénégalais di wax naan diw moo def diw moo ko yónni artiste moo ko yónni lu tax loolu. non man musuma accusé musuma wax damay joxe exemple ci réew mi mais man musuma accusé parce que kenn mënu la wax ku rey ku dul ñoom ak ñi ko def ak yàlla suñu borom wala ak monsieur le procureur ñoom rek ñoo ko mën a wax mais léegi li ci des yëpp man damay junj rek mais mënu ma la wax fa dëgg yàlla ne la kii moo. mais dañu laa dégg nga ne ay artistes ñoo ko yónni pour que ñu ray ko. non damay joxe exemple ma ne réew mi bu leen fàtte ne nit ñi dañoo soxor dañuy gis artiste am buzz ñu def tout dem ci sëriñ liggéey ko pour fay ko loolu xam naa ci dara lu wér parce que Aziz déggoon nga ko fi muy siiw ay jamono dégg siiwatul jékki-jékki mu commencé waat tàkkaat gis nga ko buñ jéemee seen i pexe kii wut mën na ñëw sax yabal nit mu rey la loolu mën na nekk exemple laa wax mais mënu ma la wax dëgg yàlla ni la kii moo ko def. d'accord alors ci diggante gi nga xamante ne moom moo di Nabou ak Aziz Dabala bu nekk gis na ni ay xarit lañ woon ci image yi tey ñu ñëw taxal ko ci affaire yi ba tey ñu nar a jàkkaarloo procureur lan nga jàpp ni moom moo waral lu mel ni am xarit amatina comme ni ko Sénégal di waxee wala amul. waaw xam nga loolu ñu bëre ngi coow di tuumaal te ka ngay tuumaal amaana xamaloo ko dara man de du ma ko def parce que wax dëgg yàlla boo jàngatee Nabou diggante moom Aziz fi ñu jaar ba egsi fii jàpp naa ne Nabou du def jëf ju mel nii man li ma jàpp boog laa wax xawma nga wóoruma ndax moo def wala defut mais jàpp naa loolu te gisuma tamit lu ko war a mën a jaral kon nit ñi wax ñëpp ñi ngi tooñ parce que tey bu fekkee ne tey atte nan ci kanam tuuti yoon setal tey Nabou yaakaar naa ñi doon wax Nabou ñëpp danañ ruus danañ am gàcce kon yaakaar naa ne mieux vaut daal ñu bàyyi lépp ci loxoy yoon procureur bu ko defee bu génnee incha allah rabi dina leeral dëgg gi ñun ñëpp dinañ xam dëgg gi kan la. alors gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Aziz dem na waaye ginnaawam ñu bëri ñu ngi wax ne que affaire da ngóor jigéen di ko attaché ci li nga xamante ni moom moo di turam est-ce que jàpp nga ni rafet na wala tax yow da ngay partager abi boobu ak ñoom. waaw xam nga ba tey loolu nit ñi wax nañ ko rumeur la nit ñi moom loolu la ñuy wax nee na nangam rumeur la waaye lépp rek xëy na dina leer rek comme ni ma ko waxee rek waaw nit ñi moom ñi ngi wax rek li ñuy wax xamuñ ci dara parce que maa ngi dégg sànq benn waay sax mi ngi koy wax maanaam ñi war a wax dañoo waxut ñi warta wax rek ñooy nekk di taltali waaw kon jàpp naa ne nan xaar tuuti rek buñ xaaree lépp dina leer incha allah. naka nga gisee peine de mort bi nga xamante ni ñu Sénégal depuis jéye gi am ba léegi ñu ngi ko bëgg di ko wax ku rey ñu rey la dañ ko war a indiwaat est-ce que d'accord na si loolu. waaw loolu yàlla suñu borom moo ko wax ku rey ñu rey la buñ ko defoon rek léegi bu baax rey dina wàññeeku bu baax a baax loolu rek la parce que lii nii dafa métti quoi rey nit koo xamante ni yow Aziz amul jabar amul doom
Wally bu dee Wally la xale la 23 ans la am bàyyi na ay doom nga yóbbu seen bakkan xamoo woon ñaata doom nan waroon a am seen i doom lan nan waroon def ci àdduna bi ñooñu ñëpp nga faat leen faat bakkan yooyu yëpp loolu la moo tax bakkan kenn amul njëgam kenn amul pireem parce que même yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit nga lor ko nga dem yàq kaaba gi ñu tabax ko nga yàqaat ko ñu tabax ko nga yàqaat ko ñu tabax ko moo gën sax nga lor benn jullit waaw kon loolu lu war a sa taxawaay ci tribunal bi da nga ñëw soutenir Nabou wala lan moo la andi waaw non justice soit fait pour Aziz Dabala rek parce que man déggul ma la xaw ma leen mais xam naa ne daal moom yuux dina jëf fu ñu ko foogewul waaw loo bëgg wax ko non dama xam ne yuux dina jëf fu ñu ko foogewul rek c'est-à-dire nan xaar tuuti rek waaw d'accord man maa la wax loolu da nga njort kon des na ñeneen ñoo xamante ni sénégalais xamaguñ leen ci mbir yi waaw ba tey mën na am lu nekk ci ginnaaw parce que lii dafa yomb c'est terre à terre parce que Aziz yorul loo xamante ne tey war nañ ko mën a fekk fi faat yorul xaalis boo xamante ne war nañ ko mën a fekk faat ko donc pour man ki ñëw ba fekk këram faat ko loolu leneen la mais du ay affaire de agression kese déedéet du agression kese waaw mais nan bàyyi lépp ci loxoy yoon rek bu ko defee ñu leeral ko ñu xam c'est bon waaw loolu rek la jaajëf si fu ñu mën a nekk ci biir réew ak bitim réew Fadel muy lu tiis loo xamante ni man keroog bi ma koy yéeg dafa fekk ma takk sama saak ba pare rajo yebal ma pour ma war a dem couvrir ji màggalu Touba mais selon bi ma egsee fi nga xamante ni mooy passerelle bu ginnaaw raay noonu dama dajanteeg ku ñuy wax Samba Nguer di fecckat ma nuyu ko ma gis kanam gi sévère ma ne ko mais Samba yow sa kanam gi tey dafa sévère de mu ni ma non dafa am lu ma dal lu ma yëg luñ ma wax nii léegi nii ma ne ko lan lañ la wax mu ni ma non sama doomu ndey lañ ma wax ni ma dañ ko rey ma ne ko kan la mu ni ma Aziz la ma ne ko non loolu mënul nekk du dëgg fekk boobu maa ngi xool sama mu nekk 22 heures nangam selon ma ne kon information bi du dëgg naa continuer dem fële Touba fekk ma waroon a dajeeg équipe bi buntu Pikine mais bi ma ñëwee buntu Pikine Fadel li gën a garaaw dafa am benn waay bu doon déconné foofu toj benn verre selon bi mu tojee benn verre ma xool foofu gisuma fi benn homme de tenue si laa daal di woote ma ni xaaral ma woo commandant ndax comme fii ñëpp dañ fiy daje te màggal la te gisuma sécurité kon naa woo commandant bi ma woo commandant si la ma expliqué ni ma ñun dañu nekk technopole ma ne ko lu xew technopole mu ni ma non expliqué ni ma dafa am ku ñu assassiné fii si laa door a gëm information bi selon foofu nag dama dénkaane sama saak pour dem xool technopole lan moo fa xew parce que journaliste bu ñu ko waxee information lii devoiram mu dem xool lan moo xew ak nan la ko mën a traité mais bi ma demee la ma gis ba ma ñëwee fekk naa ñu dugal benn corps bi dama ñëw fekk sappo di dugal benn corps mais muy lu métti loo xamante ne tey Aziz maam moom ñoo Aziz matul 500 mètres suñu kër yi nga xam xamante ni nitu nit la woon mais man du Aziz jooyu ma Aziz gaa parce que xalaxal moo tawal xayaate yàlla loolu la wax mais waajuram wu góor mais waajuram wu jigéen Oumy Mbaye moom laa gën a ñeewante ci yëf yi ndax bi yëf yi amee ba léegi vraiment wax dëgg yàlla te xam nga dafa xaw a tawat te yëf yi bi mu amee ba léegi lekkut naanu ci koo xamante ni sa doom dala doon defal lu bare lu gis boo xamante ni dal na ci Sénégal mais dal na askanu ginnaaw raay noonu mais daal li ma ciy wax Fadel mooy nit ñi nañu xam ni ñun ay doomu aadama lañ si yàlla la ñuy jógee ci yàlla la ñuy dellu doomu aadama du mooy rey yàlla mooy rey mais nañu bàyyi nit ñi nañu war a bàyyi suñu waxee ñaari baat ñetti baat ñu génnee baat loolu moom lu ñu war a interdit la et puis Fadel ñuy interdit ñuy jaay armes yi ci mbedd yi loolu dañ ko war a di interdit selon boutique yi ak yeneen yi nga xamante ne da nga nit yi mën a ñëw léegi rek jënd arme léegi rek génn gaañ fi nit léegi loolu c'est pas normal warul am dañu war a def gis nga fu mu toll nii nañ ci def justice boo xamante ni justice bu ñoŋ lay doon ndax lu mel nii mu bañati fee am ndax selon fan yee ci ginnaaw maag yow déggante nañ ci benn meurtre xam nga meurtre bi indi. ça fait même pas 10 jours beneen am. parce que bi ñu déggante ma yow ma annoncé ne ma mooy ñaari xale yi doon xeex ginnaaw daal ba kenn ki jam ko mu dee. loolu 6 jours keroog ci guddi gi laa jóg dem ci police ba gis corps bi ça fait même pas parce que ça fait même pas 10 jours la maat. waaw loolu 6 jours la 6 jours moo am 6 jours la am affaire bi cas bii am gis nga bi mu amee sax maa ngi koy wax. te meurtre boobu Aziz wax na ci. daanaka mën naa wax buñ ko sañoon a waxee noonu. dañ koy wax ni daanaka li indi loolu ci la bokk buñ ko sañee waxee noonu mais dañu bëgg ñu xam ni gis nga doomu aadama yi ay doomu aadama lañ fokk ñu wormaal leen mais di jàpp nit di ko rey comme kuy ren di xar mel ni ku nekk seeraas loolu moom lu ñaaw la loo xamante ni rafetul fu mu toll nii ñun boo demee ci bu dee yaa ngi suivre fi nga xamante mooy bitim réew
suñu der ñun yàqu na deru Sénégal ci boppam dafa yàqu ci bitim réew parce que man bi fee bi amee ba léegi ñi ma woo ci bitim réew di wax sénégalais yi surtout ginnaaw raay lii loolu leneen la loo xamante ni dafa metti ci deru ginnaaw raay ñu maa nag si sama kàddu xëy na au ma voix mais ci sama kàddu maa ngi ñaan ñi nga xamante ni ñooy askanu ginnaaw raay ñu dal d'accord ñu dal bu baax ndax loolu lu am solo la. d'accord léegi en tant que taskatu xibaar ci yenn message yi nga xam ne ñu ngi véhiculé kenn ku ne di génn say version di wax te li ngay wax maîtriser woo ko nga ardu leen xam ne kenn mën la cee wax leen lu leer lu dul ñii dong la ci mën a wax lu leer kon ku ci wax na nga ci wax loo xam ndax lu waay wax di nga ko waxal sa bàmmeel. waaw man de dafa mel ni Fadel da nga ma déglu keroog bi ma si rajo interpellé ndax dañu am benn programme bu ñuy def mais dañ ma ci interpellé man selon li ma wax mooy ñun ay taskatu xabaar lañ taskatu xabaar dafa war a am source yu wóor waruñu génnee ay information yoo xam ne ay fake news la parce que ñun boo gisee lu bari ñu ñuy blâmer mooy dafa am ñoo xamante ni xëy na xamuñu nu ñuy traité information l'information dafa am nu ñu ko war a traité nan lañ ko war a traité mooy l'information bu nee cëpp sa kaw da nga war a xool source ba pare ba am source bu wóor teeku mais ay dégg naa ay defe naa ay journalistes waruñu sukkandiku ci ay tiktokeur waruñu sukkandiku ci ay sinabeur di jël ay information di relater ay information yoo xamante ni yow mi ko relater sax munoo xam lan mooy fee yi nga xamante ni moom moo am loolu taskatu xabaar da ko war a moytu taskatu xabaar dafa war a def liggéey bu mucc ayib parce que booy jàng métier mi da ngay jàng éthique ak déontologie am na loo xamante ni nit ki su fekkee moom métier am la lii métier am la da ciy dem ba jeex mais nag information boo koy véhiculer Fadel da nga war a xam information bi ngay véhiculer ndax man gis naa ci ñoo xamante ni tudd nañ ci ay nit gis naa ñu ci tudd ay nit te loolu waruñu ko def man dama jàpp ni ñun bu fekkee ñun métier bi suñu métier la ñu war cee dundal suñu njaboot war nañu xool nan lañu mën a defaree métier bi ba nga xamante ni ku ci dégg information ci métier bi dina xam ni kat lii moom lu fiable la voilà mu ngi noonu waaye nag bu dee yow da nga ni tas waaw mais man loolu moom mënu ma si wax parce que comme man yàlla dogal na rajo bi ma nekk kenn plainté wu ko site internet bi ma nekk kenn plainté wu ko man du ma ci mën a wax mais li ma mën a wax daal mooy information moom képp ku koy joxe muy man muy sama morom ku mu ci mën a doon ci suñu confrère wala conseillers yi ku ci joxe information bi da nga koy xool ba mu noonu information bu fiable bu ko defee nga mun ko joxe am say source téew d'accord la preuve mooy doomu fi nga xam ne moom mooy Pikine ginnaaw raay bi nga yéegee ni ki nga xam ne nag moom mooy principal suspect bi dañu wax ni ginnaaw raay la def mooy Mamadou Lamine Diaw ñu gën ko xam ci lu mu la def en tant que doomu Guédiawaye waaw man sax nag taxul ma miin ko ki ñu ciblé ni moom la man taxul ma miin ko mais am naa sama sœur yoo xam nañu yaayam kon daanaka mën naa wax ni kon xam naa ko ndax su fekkee man xawma jëmm ji bu ñu daje woon du ma ko xam selon nag ci suñu mbokk confrères yi rek laay dégg li ñuy wax ma sukkandiku ci loolu jàppandi loolu nag di xaar nag enquête bi génn ñu xam qu'est-ce qui se passe parce que instant bii nii moom képp ku ne diw lañ jàpp rek da ngaa wax loo xamante ne xamoo ci loolu la leer parce que mbir bu amee dafa am ñoo xamante ni ñoom loolu mooy seen métier comme ñun niñ nekkee ay taskatu xabaar nga xam ni information mooy suñu métier am na ñoo xam enquête moo nekk seen métier nañ leen bàyyi ñu def seen enquête suñu defee seen enquête lépp lu enquête bi wane ñu xam ne lii la enquête bi wane man loolu laa xalaat te loolu laa jàpp lu waay di wax nag ko xam la preuve am na ku tafoon photom naan moom mooy Mamadou Lamine Diawo dañ ko bëggoon a reyloo biñ ko tafee naan moom mooy Mamadou Lamine Diawo ñëpp mu ne ci danger dem naa ba këram jëli ko te loolu c'est faux loolu après da ko démentir ne man la kon nit ñi dañuy véhiculer ci message yoo xam ne moo wóor un journaliste buy traité benn information day dem fa source waam laaj leen lii nag li ma waxoon laa ci waxaat kenn mën la cee wax kii la kenn mën la cee wax diw la kenn ku ci nekk da ngay véhiculer say message mais na nga xam ni nga ci partagé ndax looy wax di nga ko waxaat kenn doggu moo ci mën a wax lu leer mooy yoon moo xam lim ci traité te yoon ak di affiché ay photo yi te ñu du moom ñaata nit doon affiché seen photo te nag dañu def ndànk di wax procureur képp koo xam ne nag taxal nga ci nit te nekkul moom nan wax li def ci diggante yow parce que tam tuuma daa métti te tuuma day rey gor nanu def ndànk te xam ne buñ toogee tuuti lépp lu ci war a leer dina ci tax procureur mu ngi ciy liggéey te gëm nañ suñu justice wóolu nañ leen nanu ñaan yàlla daal yàlla def ci jàmm ñi dem yàlla yërëm leen te yàlla jéggal leen tan xam ne àdduna jeexul te lu waay def ëllëg ci lu baax dina la ko fay lu waay def ci lu naka safaan di nga ko réccu da àdduna yàggul nañ gën a tàppe xol yi fóotaat suñu xol te xam ne Sénégal ñoo ko bokk